ci lii nu bokki yëglewaat Xelkom ji lay fàttaliwaat yal nan fa dem taam ci ndam bismil ilaahi may waxaat Xelkom ji lay fàttaliwaat ci lii nu bokki yëglewaat yal nan fa dem te am ci ndam kuy donga mbaat soppe na jóg te wut liggéeyu kaayu mag ñu songu dogu bul fi jóg lu dul ne sëñ bi daa gërëm kuy dem na wut ay jumtukaay fourchette radu yu bàccukaay boole ki paan yu jërikaay kuy xare day yor fetalam kuy dem na wut ay jumtukaay fourchette radu yu bàccukaay boole ki paan yu jërikaay kuy xare day yor fetalam tan fas ci yéena sun mébét lu man di doon xaj na ci yin ta foofa ñaare wuy ji rekk la war ku jébbuloogul su baay bay wuy ji naa ko ñëwal ma wanda sang ba ndax léeg-léeg mu laaj téléphone murit bu jóg gontu Xelkom am nga yoolu ku aj gu nangoo gontu Xelkom xawma lu nuute asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax a baax ak fépp fu ngeen nekk ci àdduna bi te di teewlu jotaay bi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen wax ni dañ fee bëgg def tey benn jotaayu waxtaan boo xam ni day jëmit ci liggéeyu Xelkom bi ñi ñu ko àndal nag mooy télévision Bichri TV ak Alxadimiya TV ak Xelkom TV ñoo ngi koy defee fii ci kër Serigne Saliou Mbacké bi nga xam ni mooy siège donga tarbiya Serigne Saliou yi nga xam ne ñoo féete Ndakaaru ñoo ngi ci ànd ak suñu jëwriñ Serigne Abdou Ndiaye féete Ndakaaru Serigne Djililo féete Louga Serigne Ablaye Ndoye féete Ndar ak ñi nga xam ni it ñoo féete Mbora su ko defee rek dañuy dugg ci biir jotaayu waxtaan wi nga xam ni lépp rek mooy jubluwaayu wane jëmmi sëriñ bi ak jëmmi liggéeyu Xelkom bi dañuy jox sëriñ Djililo mi nga xam ni moo féete Louga ak mbokki taalibe yam fa nekk su ko defee mu ubbil ñu ci ay bayiti yoo xam ni dañ ko def ci Xelkom su ko defee ñu tàbbi ci biir waxtaan bi bismillah ci lii nu bokki yëglewaat Xelkom ji lay fàttaliwaat yal nan fa dem te am ci ndam bismil ilaahi may waxaat Xelkom ji lay fàttaliwaat ci lii nu bokki yëglewaat yal nan fa dem te am ci ndam kuy donga mbaat soppe na jóg te wut liggéeyu kaayu mag ñu songu dogu bul fi jóg lu dul ne sëñ bi daa gërëm kuy dem na wut ay jumtukaay fourchette radu yu bàccukaay boole ki paan yu jërikaay kuy xare day yor fetalam kuy dem na wut ay jumtukaay fourchette radu yu bàccukaay boole ki paan yu jërikaay kuy xare day yor fetalam tan fas ci yéena sun mébét lu man di doon xaj na ci yin ta foofa ñaare wuy ji rekk la war ku jébbuloogul su baay bay wuy ji naa ko ñëwal ma wanda sang ba ndax léeg-léeg mu laaj téléphone murit bu jóg gontu Xelkom am nga yoolu ku aj gu nangoo gontu Xelkom xawma lu nuute jërëjëf sëriñ Djililo ci bayit yooyu nga xam ni moom la yëkkati mu jëm ci wàllu liggéeyu Xelkom bi kon su ko defee ñu bañ a guddal rek dañuy jox suñu jëwriñ sëriñ Abdou Ndiaye mu ubbi waxtaan wi tàbbi ci biir liggéey bi kon su ko defee sëriñ Abdou Ndiaye bisimilah. bismillahi rahmaani rahim ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar
te di leen baalu àq di feeñalaat sunu mbégte ci jëmmi sëriñ bi. daa mel ni amut lu gën a rëy ci taalibe ndigal lu jóge ci sëriñ jëm ci taalibe ba, ndax buum ji lëkkale murit beeg taalibe sëriñ bi du dara lu dul defal nga def mbaa bul def nga bàyyi. saa bu loolu toggee nag kon murit amatut kooga ci coobaree boppam lay doxe li dàq nag ci te ñu ciy sant yàlla bu baax a baax mooy ku gis jataay beeg ni mu demee di nga xam ne ndigal moo jóge ci sunub sëriñ jëmaat ci ñun taalibe yépp amut lu ko gën a rëy ci ñun. dana baax tuuti nag ñu xamal leen ki joxe ndigal li ak ndigal li fañ koy defee mooy lan. li tax mooy nit lii tax mu mën a jàpp mbir te du ko woyofal mooy na xam mbir mi mooy lan. ñaareel bi tamit mooy mu xam dayoo mbir mi mooy lan. boo xamul mbir mi doo ko def boo xamul dayoo mbir mi tamit da nga ko woyofal jàpp ni am na lu ko gën te fekk lim ñu digal mooy li ñu war a xam mooy li ëpp njariñ. ku gis jotaay bii di nga xam ni jëmul fenn fudut Xelcom. Xelcom hoo jaa at siyaadatu am kunin arda xam nga Xelcom njëkkut ci daara yi njëkku ci waaye nag fii ko sëriñ bi jote moo tax mu làmboo lu rëy ndax dañ ne borom jamono ju nekk fa nga ko jote mooy sansum nit ko fa fekk. sëriñ Saliou dëgg la daraja ji mu yor da koo judduwaale waaye àdduna ji ko dudd woon ci njëlbeen moo tax ba ku jamonoonte nag moom man ngaa woyofel sàkkoon nga ndax àdduna ji ko xawoon woon ginnaaw mujjantal gi nag li lépp ñëwee ci moom moo tax ba ku jamonoonteeg moom rek ay seconde boo ko fa defee di nga mel ni ko def ci jamono ju njëkk ji ay at. loolu nag tawféexuk sansuk ñi jamonoonteeg moom la ndax yàlla bañ ko yeeya tax mu ni yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ni annaasu asbaha bi asmaanihim minhum bi abaihim nit ñi seen jamono lañ gën a nuru ci seen ndey ak seen i baay. kon sansu nit ki mooy fi mu fekk jamono ak fi mu fekk borom jamono kon ñun ñii mujj sëñ Saliou moom am nañ sens bu rëy rëy rëy. Xelcom nag sëriñ bi dani li tax mu fàggu ko moom barab bi ñuy jëm sëñ Tuba dafa amu doon ay tool dañu woon bustaani kitaabullaahi sëñ Saliou am yéene lool ci defal koy tool yoo xam ne daraam du ko moy moo taxoon mu fàggu Xelcom gii nga xam ne léppam sëñ Tuba la moyu ko daaw ci jëfandikoo aw fépp gerte wala leneen. barab bii ñu jëm kon nañ xam ni barabu sëñ Tuba la directement muy Xelcom kenn mësu koo dëkke moo ko njëkk a gor dëkki ko di fa bay di fa dajale ay nit ñu fay jàngi liggéey di dunde lu lew loolu lépp ñu koy delloowaat sëñ Tuba kon nag barab bi ñu jëm du barabu sëñ Seex du barabu ay doomam du barabu kenn barabu sëñ Tuba la kon ku gëm sëñ Tuba am nga fa cër boo fa war a jëli rawanteeti nag nga fekkanteeg moom barab bi nga xam ni bi ngay juddu fekk na sëñ bi jot ko boo dundee ba dee te jaaroo fa moom di nga am gàcce bu rëy rëy jar naa bàyyi xel baax mooy jëmmi barab bi. sëriñ Saliou mii nga xam ni moo ko jot nag dama leen di leeral ni mujje mbir daa am lu muy tekki ci mbir boo gisee xamalul ahlul madina boo gisee waa madina addis bu ñu wéral keneen du ko mën a folli te mën naa wéra feneen ba noppi doye di ca ñoom la fa yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mujje loolaa tax dama ni sëñ Tuba sëñ Saliou mii xam ngeen ne jamonante nag sëñ Tuba ba cër bu nit di am ci moom am na ko ci moom am na ngërëmul sëñ Modou Moustapha ba lu mu yoroon ci moom dond na ko ci moom am na ngërëmul sëñ Fallu ba ci sëñ Abdul Xaadir ba ci sëriñ Murtala mii fu mujj kon daa mel ni cër yu ràññeeku yëpp da koo dajale ci loxoom téye ko mooy koo xam ni boo ko liggéeyalee rek am nga ngërëmul sëñ Tuba am ngërëmul doomam yëpp am ngërëmul seexam yëpp loolu nag daane ci gàttal ni kon lépp loo xam ni lu mu digle la wala lu mu bëgg la ku bëgg a def benn jëf joo xam ne di nga ci dajale cër yëpp booy ba nga wuy ji loolee amut ci wuy ji woo lu ci gën a rëy Xelcom géeñu jëm ñun ñii koy woote nag nga xam ne dañ koy def ci ndigalul Serigne Sidil Mokhtar mbir mu nekk daa am nuñ koy defee mu door a baax yàlla waxut kenn ni ko def ñu nangul la waaye jëf ji daa am noo koy defee ñu door koo nangu dañ koy wax ci ndigalam moom li ñuy def lépp ci ndigalam lay jóge ndax moo fii Sëñ Tuubaa ndigal loolu nag ñu koy yeesale ci ndigalul Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom de moo ñu wax ñun dongo yi nañu na ngeen xam ni maag yéen rek a yam man jëwriñ laa doon ci yéen kilifa nag ak woyofam ci lay yéege waaye ci diisam ci lay wàcce moo tax woyof googu mu woyof xamee nañ ci ni cër bu nit di am ci lu baax téye na ko ci loxoom joojee woyofam googu nag ñun nañ ci ngoy ngir jàpp ci am fuñ jaar bu mën a yéeg ñun ñi tuddee taalibe danañu ñun donga yi day ñu nag mooma yam taalibe yi boppam yi ñooy ay sëriñam moo yeesalaat ndigal loolu nga xam ne sëñ Saliou moo ñu ko daan digal ñu war a dem Xelcom ngir liggéeyi fa lañ fay def nag lu yomb la ñun fa lañ juddoo foogoon nañ ni duñ fa jóge nañ fa lu nit ñi am nañ ko buñ ñu fa waawaatee loo xam ne dañ nan gën jaa yàgg fukki fan la loola fa tee dem rek ba yow ba nga jàpp ni seytaane la wala am na lu muur sam xel waaye ñun ñu def fay at ba nga xam ne bi ñu fiy jógee weesu nañ takk soxna ñu jóge fa am lu ñëppi amaat
kon nga xam ne jaar fi nga war a jaar rek mooy gaawalu dox te waytu tarixal xaw mi waqatam ti day yi sëñ Tuubaa diggante bu gàtt la nekk ci kaw àdduna waaye li mu am nit di dund na junniy at te mosu koo am li koy waral nag mooy jaara fi nga war a jaar rek ko koy waral sababu jataay bii de sëñ Saliou dane woon yoon wi de borom da koo tënk ci ñetti mbir moo tax sañu koo génn mooy jàng ak jaamu yàlla ak liggéey nee na nag xañ na lu waay woote ngir jëmmi sëriñ bi àttan na ko waaye moom sëñ te génn ñett yi moo tax ñun dongoy sëñ bi sañuñu koo génn ñu ñam xam bu baax a baax lim ñu defal moo tax bu adduna ji yëpp doon ñu woon ginnaaw te loola des si ñun jaral nañu ko loolu nag buñ nee dongo yi buñ jàpp ne mooy ña nekkoon ca daara ja képp waaye ab dongo bu nekk fa mu nekk ak ñamuy jonjool ak ku nekk bitim réew te gént sëñ bi sax di ko gis nga xam ne loolu sëñ bi ñoom dañuy am nooru jalbin ak nooru dafin kuñ bëgg a boole seen bopp daa am leer gu ñuy dugal sab xol nga leen di yëg di leen gént di leen gis wommatu ñoom te doo ko sañ a bañ loo leen jige-jige ñu bëgg laa génn sa bopp nag da nga leen di seexlu doo mën ak ñoom liñ jublu dëgg-dëgg mooy ndigal daa ñëw ci ñun loo xam ne daa jëm Xelkom la 23 muy ñaar fukki fan ak ñett ci weeru décembre wii lañ fay defee nag ñun ñëpp xam nañ ko mooy bàcc gerte ga jëri ko bàcc bu ñu koy wax radoo koy def radu dañ koy jëri fourchette a koy def ak i pan dañuy roñ gerte ga ak ngooñ ma ay oto koy def ak ay saako bu ko defee nag ñun nañ bàyyi xel ni sëñ Tuubaa dafa wax ci biir Masalikul Jinaan ni yow sama xarit bu rëbb te yoroo ngànnaay bur yor ngànnaay tamit te rëbboo loolu yëfi dof la booy rëbb bi da ngay yor ngànnaay boo yoree ngànnaay nag da ngay dem rëbbi diine nag loolu rek la sukkandiku mooy dafa am lu ñu naan la na nga ko yéene ji nag daa am lu koy firndeel mooy na nga ko def bu amee rek loolu jàppandi moo tax ne ñu ngi seqal liggéey bi ñu bokkal liggéey bi yépp nga xam ne ñoo war a dal Daaru Xuddoos mooy daara ji njëkk dañoo dem nag ba fi jàkkaar fa gën a jige muy daaru sakkoor muy daara ju bees yi diggante boobu lañ dal ngir bu ñu àggee rek mën a bëmax tool yi mu jëm penku teg ci Tuubaa Xelkom teg ci Daaru Salaam wóote bépp benn la donc nga yëpp dañoo nosoo noo xam ne dañ ne Serigne Saliou Sall moo ko jiite waaye jëwriñ ji dëgg nag mooy Serigne Saliou Mbacke moom Sëñ Abdou Lahad dadi nag kenn ku nekk bu ngay woote da ngay woote tàmbalee sa bopp te ñu xam ne lépp leen la lu àgg lu nekk fa ñu war a jëm lañ jëm ñu ngi fi nekk ak nag sëñ Mbacke comme ni nga ko waxee waa Louga sëñ Abdoulahi waa Ndar sëñ Abdoulahi Ndooy mi ngi nii ak sëñ Ahmed Ndooy waa Louga sëñ Jiililoo mi ngi nii waa Mboora sëriñ Ousmane mi ngi nii ñu joxaat nag jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi ak daara yi ak dayira yi ñu gën a leeral ba kenn ku nekk fa nga nekk ñu xam ne ñoo la fa teg te sëriñ baa la fa teg nit nag lim man mooy maa ngi nii woote ku wuy si wàcc ku wuy si wut nag ñoo xam ne suñu borom moom ak jublum la comme neex mu jubal la comme maandu ci yow nga sànku yàlla nañu yàlla defal alhidayatu bu ko defee dañuy sofaat sa kàddu yooyu rek di la laaj ba xam ban bis mooy bisub départ bi ak it ku bëgg a dem fan lay ñëw ngir mën a ànd ak yéen dem ca toole ak it yan kàddu ngeen mën a wax ci mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñëw pour bu ñëwee dalluwaay yeeg nañ fay nekk ak xeetu mel noonu kon sëñ Abdou bisimilah. waaw mbir bi nag de comme fañ koy dafa Xelkom la ku nekk daa am fooy jóge daa am loolu war a yóbbu am noo war a demee mooy tax boo demee liggéey ba gaaw dem di xoole mooy dem te yoroo ngànnaay rek rëbbi te yoroo ngànnaay nit da ngaa war a rëbbi mooy da ngaa war a dem wuti booy wuti nag da ngaa war a wut loo tànqe sëriñ bi nag li man mooy sottil nit waaye kenn ku nekk bagaan gëm lay duyal yaa koy indi yaay xool da ngay wutub kopp wala da ngay wutub paan wala da ngay wut bërigo waaye wóor na ni moom loo wut mën na la koo duyal te du jeex bu dee fii ci Ndakaaru nag dañ fiy déparé ajjuma ñaar fukki fan ak ñett ci weeru décembre bu 9h jotee lañ fiy jógee dañoo bañ a dox guddi bëgg a dox bëccëg ndax moo gën a yomb bu ñuy dem itam ñu ngi leen di xamal ne fa ñuy dal ci Daaru Xuddoos ku dem da nga fa fekk sa añ fekk fa ndox moo naan fekk fa foo dalloo baax na nag ngir nit ki ñoo xam ne bokk na ci ngànnaay fa ngay jëm yóbbaaleel ab baas yóbbaaleel loo tëdd comme ni nga yóbbaalee ab rado ak fourchette ak saaku ak wata yoo xam ne ci ngay roñe wata yi ñuy roñe nag moom la gën mooy ñun dongay ku ko ci am na nga ci def ndax ku yéeneen jëf junni boo amee dërëm na ca feeñ waaye ku naan damay xaar ba am junni door a def boo amee junni doo ko def maa la ko wax da ngay def li nga man yàlla xam sëriñ bi xam ni ku yokk say moyen di nga yokk sa am mu yokk ko kon nañ xam ne kon ñi nga war a dem 9h le 23 doon ajjuma ci lañ war a xëyee fii Ndakaaru ci ñaari barab rek lañ fiy jóge mooy kër Sëriñ Tubaa gi nekk Colobane jàkkaarloo kasarni Samba Jëri Jàllo bi ku fa bëgg a dem nag ngir bëgg a am lu leer man ngaa jokkoo Abdou Ndiaye 77 143 21 21 mën nga cee jokkoo ak Abdou Ndiaye wala boog nga jokkoo ak maam Cheikh Samb mi nga xam ni moo fa nekk
ci 76 515 515 12 88 76 515 12 88 mooy numéro maam Cheikh Samb ba ca nekk. ku ñëw Colobane muy kër Sëñ Tuubaa gi jàkkaarloo ak kasane Samb Jéeri Jàllo bu soobee yàlla danañ dem ngi nag nañ xam ni ñun ñëpp yam dañuy bëgg lu baax rek man de bu ma ko mënoon maay wut oto yi yóbbu ak dund ba waaye nag kenn ku nekk na xool li ko sëriñ bi jaral ci boppam ku mën a wutub biis moo ñu gënal ku mën a wutub camion moo ñu gënal ku amul dara tam ñun dogu nañ ci def ko nga ñëw ñu ànd waaye nañ xam ne ku nekk ni ngay jëflanteeg sëriñ bi rek lay demee mbaa boog danañ jóge fii tamit fii ci kaas ba mooy ci kër sëñ Mourtala gi ku jokkoor la ku woo sëriñ Souhaïbou Seck moo fa nekk ci numéro 77 679 92 37 ku ci jokkoo moom ci numéro yooyu bu soobee yàlla dana fexe ba nga dem bokk na ci ñun ñi nga xam ne dañuy dem Darul Xuddus nag ku dem Ndar am na ku ñuy wax sëriñ Abdoulahi Ndooy moo fa nekk ku jokkoo moom ci numéro bii ñuy wax 77 710 20 13 ku fa dem dana la yóbbu fi ñuy départ nag ñoom mooy palaasu Abdoulahi Wadd bi nga xam ne moo jàkkaarloog pont Faidherbe ba ku fa dem bu soobee yàlla boo jokkoo ak moom dina la wax nan ngay def ba ñëw dina la wax yan jumtukaay ngay wut te mooy jumtukaay yi ñuy wut ku ëpp na nag dem ci loxoy nen kenn ku nekk yaay xool lam la jaral te nga xam ne la nga yóbbu rek moom la sëñ biy jëflanteeg yow kon tamit ñi ngi leen koy fàttali bu baax bu dee Mbora tamit ñi ngi leen di yëgal ni képp ku bëgg a dem foofa sëriñ Modou Aada mu sëriñ Saliou moom ngay woo man nga ñoom ñi ngi jóge ci kër Paate Kan xam naa ku jokkoo ak ñoom 77 458 61 15 danañ la wax nan ngay def ba dem muy Mboor ak li ko wër lépp rek ku bëgg a jokkoo ak ñoom mën ngaa fexe ba jokkoo ak ñoom foofee wala boog nga woo Serigne Moustapha Diouf moom Serigne Saliou ku jokkoo ak moom ci numéro 77 508 22 11 dina la wax itam nan ngay def ba dem moo xam dana la wax da ngay wut sa jumtukaay yu bopp wala da ngay ñëw mu yóbbaale dina la ko wax. am na ku ñuy wax itam sëñ Mor Dieye moom itamit mu nga foofa doon sëñ daara boo xam ne day jàngale alxuraan sax ci la ko sëñ bi digaloon moom itamit at mu nekk day ñëw xam naa ko jokkoo ak moom itamit dana fexe ba nga ànd ak moom ñëw ànd ak waa Daaru Xuddus ña nga xam ne mooy dugg Mboro ñoom ñëpp ko bëgg a jokkoo ak ñoom itamit dinañ mën a fexe ba nga ñëw bu soobee yàlla. bu dee Louga ñoom dañuy départ ci marché ba palaasu Yaasin buubu jàkkaarloog station Total ba fa nekk mën ngaa woo Serigne Jiililoo mi doon jàng léegi wala boog Serigne Cheikhouna Fall ci numéro yi 77 630 43 02 wala boog nga woo leen 76 527 32 07 barab yi daal laa xam ne ku leen ci woo da nga ko am bu dee fii ci Dakar tamit fi ñuy wax Wakaam muy dayira bi nga xam ne mooy donga ya ànd ak soppe ya nekk fa ci njiitul sëñ Tamsir Ñang fas yéene nañ mu amub départ bu dee fee ci yëmbal jëm Malika jëm benn barak Serigne Mor Ndiaye moo fa nekk ak Nooru Daare nii foofa dana am ay départ yoo xam ne ku ci jokkoo ak moom dina leen wax nan la ñuy def ba dem ca ndigal lam leen di teg ak sart ya bañ ànd dem ngir mën a jekku liggéey bi yàlla nañu yàlla defal dimbal lu ànd ak xéewal bañ mën a wuy ji wooteeb Serigne booba nga xam ni sunu defaru rek la ci jublu ñu wuy ji ko am ca ndam ak jàmm ci barkeb Sëñ Saliou bu dee nag dëkk bi nuy wax Déene Biram Ndaw Serigne Maam Thierno Ndooy moo fa nekk képp koo xam ne bëgg naa dem ca gox yooyu ak la ko wër day jokkoo ak moom ci numéro bii ñu leen di jox 77 532 80 69 mboolem lu jóge dëkk ba rek moom bu ko woowee mooy maam Thierno moomu dina ko jox tegtal yu ñuy def ba mën a ñëw ngir ñu bokk njariñ la nga xam ni mu nga ca xel comme taatan ko yàlla nañu ko yàlla defal ci barkeb Serigne Touba. jërëjëf Serigne Abdou Ndiaye jëwrin comme noonu ko leeralee ak noonu la mooy départ rek ak fu waay mën a nekk ci Ndakaaru boo dégganteeg numéro yooyu ñu jox bu neexee ak Serigne bi di nga mën a dem ca Xelkom ci nu mucc ay ba noppi dellusiwaat su ko defee bu fekkee jóge nañ Dakar rek kon dañuy dem àgg ba Louga suñ mbokk